ba Sénégal ak commissaire Cheikhouna Keité ñu gën koo xam ci commissaire Keita moom moomee nag ki nga xamante ni moo di àttekat bi nekk 10e cabinet yóbbu na ko fi nga xamante ni moo di ci kaso bi ci ndigalul ki nga xamante ni moo di procureur de la république ñu ubbi li nga xamante ni moo di xibaar ci wàllum yoon maanaam information judiciaire moom moomee nag mën nañ ne waa division d'investigation criminelle ñoo ko jàppoon ci ndigalul ki nga xamante ni moo di procureur de la république ndax nag dafa waxoon ni ki nga xamante moo di njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xamante moo di Ousmane Sonko dañu doon xeex fi nga xamante ni moo di ci palais de la république loolee nag bañ ko laajee nag nee na nag daf ko gis fi nga xamante ni daal moo di ci réseaux sociaux yi moo taxoon mu daal di koy jàlle fi nga xamante moo di ci plateau boobu nekkoon waaye loolee nag mën nañ ne muccalut ko ci benn yoon kon nag dañ koy mujjee yóbbu fi nga xamante moo di ci kaso ba ginnaaw bi mu doon am li nga xamante ni moo di retour des parquets ay yoon kon tey mën nañ ne dina fanaan guddeem gu njëkk bi nga xamante ni moo di ci kaso ba ñu wax ci leneen li nga xamante ni moo di Yaa Awa moom moomee nag nekk sax li nga xamante ni moo di ab influenceur wala influenceuse nekk tamit li nga xamante moo di ab sécurité théâtre moom moomee nag mën nañ ne way juróom bu góor moo fi daal di jógee ni ki tey jii moom moomee nag di Yaa Awa sax mën nañ ne fan yële ci ginnaaw wala weer yële ci ginnaaw la fi way juróom bu jigéen daa fi daal di jógee woon kon tey jii nag mën nañ ne la fi way juróom bu góor daal di wàññeeku moom tamit mën nañu sax bi mu marié ak léegi ay bis képp la mën nañ ne sax soriwul loolu bi mu marié ak léegi kon nag mën nañ ne tey ji nag la fi way juróom bu góor daal di jóge ko ñaanal ko suñu borom yërmande ak njéggal yàlla suñu borom xalal ko àjjana fi daw si barke yonent bi si barke borom weer wi